بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ñu dellu si waat ci suñu qasida maam bi bayni wa baynak. ñu ngi toll woon ci fi muy wax sëñ Babacar ni mu toll ci njabootam yi nga xam ne ku toog ak moom soxlootoo lekk soxlootoo naan ndax xeetu yiw gi nekk ci moom looy yaakaar sax mu taxaw ci ba mu faju lépp loo ragal mu fexe ba fegal la ko ba mu ne ndokkeel ci boppam sax sëñ Babacar ko ëpp ñeewante ci nit mu ne nag fa ka anna arwaaxa tawaifi kullaha radiyat bi amrika fi libaasi tajannudi. dafa mel ni ruuxu kuréel yi ruuxu nit ñi kullaha yëpp kuréel yëpp dafa mel ni seen ruux yi radiyat nangu nañu bi amrika ci sa mbir. daa mel ni ruux yëpp nangu nañ sa mbir fii libaasi tajannudi ci tenue militaire. dafa mel ni ruux yëpp nangu nañu solo soldat pour défendre sa cause, adhérer ci sa cause. ni nga mel tax na nga convaincre ñëpp ba ku ne ruux yëpp pare nañu pour adhérer ci sa cause. jahila taassuba ahlu hadratika al ula ma baayaau illa li ajli muhammad. jahila réere na at taassuba par parloo ahlu hadratika sawa hadra al ula bi nga xam ne ma baayaau dara taxul ñu jaayante illa li ajli muhammadi lu dul ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi nga sa njaboot gi nekk ci sa xadara ñoom xamuñ par parloo. li tax xamuñu ko mooy bi ñuy jaayanteeg yow leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese lañu siin moo tax ñu jaayanteeg yow. illa li kawnika mufradan fi asrihi wa li kawni asrika tawa amri l mufradi. illa li kawnika dañoo jaayanteeg ndax nekk gi nga nekk mufradan di aji wéet fi asrihi ci jamono te ngaa raar ci jamono. wa li kawni asrika ak nekk gi sa jamono nekk tawa amri l mufradi di topp ndigalu ku raar kooku. yow da ngaa raar ci jamono te jamono ku raar rek lay topp. da ngaa jafe ba jamono nangul la moo tax ñi jaayanteeg yow bi ñu séenee leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw di ko xeñtu ba egsi ci yow fekk nañ la yow yaay tremplin bi nga xam ni yaa leen di sécuriser ñu jaayanteeg yow. fa taahadu an la wasilata baada man wajaduhu xatman lil ula wa suudadi. fa taahadu ñu wóllërente an la wasilata ni wasila amatul buy yóbbu nit ci yàlla baada man gannaaw sëñ Babacar mii nga xam ne wajaduhu fekk nañu ko xatman muy kaste lil ula ñeel kawe wa suudadi ak càng. bi ñu ñëwee ba gis la nga nekk cachet bu tedd nga nekk cachet bu kowe jikko ju rafet booba lañu jaayante ne wasila ku mérité doon wasila ku dul Sëriñ Babacar amul. moo tax ñoom ñu jaayanteeg yow ñu wëllërante nag waxante ko seen biir ni kii daal bu dul moom du keneen. bi ñu wëllërantee seen biir dafay nag daw ñëw jaayante ak yow waaye nag leeru yonent bi la ñuy wut ci yow. wa taahadu li baraka id alifu biha alfan min alxayrati kulla taahudi. wa taahadu ñuy nemmiku li waraaka ci sa ëtt bi. ñuy nemmiku sa ëtt bi nag
di la ziyaar si sa njaboot gi is ndax alifu biha min nañu ci sa ëtt alfa min al xayraati ay junni ci ay xeetu yiw kulla taahudi gépp miin waaw ndax sa ëtt yiw rek lañ fa xam moo tax fu ñu dem lu ñu sori sori ak lu ñu yàgg-yàgg dinañ dellu si ci sa ëtt jël si yiw googu nga xam ni foofu lañ ko miinee wa taxammalu tiqala alhidayati birrida wa tajalladu fi saayi xayra tajalludi wa taxammalu ñu yenu tiqala alhidayati aji diis ji hadiya birrida ànd ak ngërëm wa tajalladu ñu góorgóorlu fi saayi ci dox bi ci yitte ji xayra tajalli ji ngën ji góorgóorlu waaw lu waay am yaa ngi ko yor yéene ko sëñ Babacar bu ñuy ñëw diis gann ak hadiya waaye nag ak ànd ak xol bu feex nangu gaa lal hadiya ji kenn forcé wu leen hadiya ji kuy ñëw yaa nga gàddu ba diis looy indaaleel sëriñ Babacar si hadiya waaye ci sa teeyu bakkan la laaju ko kenn di góorgóorlu ci tariqa bi tamit ngën ci góorgóorlu kon xaw nañ mën a taxaw foofu fi muy expliquer ni rek waa xadara sëñ Babacar ñoom xamuñ par parlo parce que yonent bee tax ñu jaayante parce que ki ñu daayanteel jar na ko parce que kenn la ci jamono ndax jamono ci boppam kenn rek la mën a topp kenn rek mooy contrôler jamono te comme sëñ Babacar kenn melul ni moom moo mën a contrôler jamono mu ne nag ñooñu bi ñu xamee ni sëñ Babacar moo contrôler jamono si la ñu waxtaan ci seen biir ne kuy wut wasila daal bu yóbboo nga dem ci ki nga xam ne moo contrôler jamono parce que keneen koo demit dina la yóbbu ci moom wala mu sànk la bu ko defee nag foofu lañ jaar ba miin ëttu sëñ Babacar ndax yiw gañ fa daan jële ba fu ñu mënti dem lu ñu sori sori di ñëw di ko nemmeeku te bu ñuy ñëw lu ñu am indaale ak xol bu féex kenn forcé wu leen ko di góorgóorlu nag ci tariqa bi ak xadara bi lépp lu ñu mën nañ taxaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.